أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا على دار الأرقم seen mbokk Mor Binta Mboup moo leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci yéen ñaan. kon ñu tàmbali sooratu wal fajri ginnaaw ban leen waxee wala yaalin asrin mooy lan wa safi wal watri ñu tàmbalee ci bopp bi bismillahi rahmaani rahim buur yàlla wal fajri maa ngi giñ ci fajaru bépp bis wala yaalin ak guddi ya asrin yooyu fukk muy guddi yu barkeel. yonent yàlla Muusa neewoon na yàlla ñaan naa la ba tey wuyu woo sama ñaan tegtal ma noo xam ni bu ma ko ñaanee rek danga ma wuyu. yàlla ni ko fukki fan yi tabaski bu egseetee rek del bari loo may ñaan del bari looy wax laa ilaaha illallah ma wuyu la faj saajo. wa safi di giñ ci safa firi woon nañ ko wal witri ak witru. waaw wala li maa ngi giñ ci guddi isaa yasri jamono ba nga xamee ni ma ngay dox ma ngay riñaan jublu sekka tëdd alfi saalika ndax nekk na ci loolu nee na loolu giñ xasamoon ngiñ li si ijrin ñeel boroomum xel. waaw tontu li mooy la tuasibanna yaa kufaaru Makka wallahi des na leen bëggal yéen yéefari bu ngeen delluwul ginnaaw. alam tara ndax gisuloo yow Muhammad kayfa faala naka la defoon rabbuka sa borom bi aadin ci aad muy aad man muy iram mooy seen turu maam. dañ ci ñëw ci sara bi insha allah histoire bi moo tax aadu iram lañ koy wax. waaw ci la giru Samoda jóge gi ñu yónni woon saali ñoom nag óot lañu leen yónni woon. saatalimaa di kay borom njëndi la njëndi lu gudd li nga xam ni ndaa guddaay ba am na ñu ne guddaayu aji njool ci ñoom mi ngi nekk 400 xasab. am ñu ne wax joojukat jànnatu duniya àjjana àdduna ji mu noonu da koy tawax ci kaw suuf daañ ci ñëw ci histoire moo guddee noonu. allatti muy njëndi li nga xam ne lam yuxlax ma sefu la bind misluha lu mel ni moom nee na fil bilaadi nee na ci réew yi. waaw ñooñu nag ñu amoon kartan lañu. wa samuuda ba tey xanaa xool la samuuda la sina jaaboo ñi nga xam ni yettoon nañu asaxra xeer ya nee na bil waadi ci xur wa. ñoom dañoo nekkoon muy waadi xuraa dañoo nekkoon ñoo xam ni ñoo amoon kartan lañu. dañ daan fekk aw xeer rek ci seen xam-xam ñu yett ko installé ci ay néeg dugg ca biir. noonu lañ daan def bu jamono sedd di kenn ñu samp tànt yi ci joor gi. wa firawna xanaa gisuloo firawna moom sil awtaat kay borom daaje kaana yettidu arbaata awtaat yasuddu ilayha yaday wa rijlay man yuasibuhu. firawna daan daaj 4 daaj ci kaw suuf 4 daaj yooyu tàndar nit ku muy mbugal 2 loxo ya 2 tànk ya fa bu xeer teg ci kaw ci naaju tàngoor. noonu la rey woon sax soxnaam si nga xam ni moom moo gëmoon Muusa muy Asiyatu bintu Masayim. noonu la alasina mooy ñi nga xam ne taxaw bew nañu jégg nañu day fil bilaadi ci réew ya. waaw waaye bañ ko defee de képp ku ma sa bew rek ku sab yéeg paase li nga xam ni ay banqaas la rek dem ci xob sa jël daal di dégg. noonu la yàlla def ba naga ni nag faak saro bari nañu fii ci réew yi alfasaad ak yàq muy rey. fa sabba sotti na alim ci ñoom rabbuka sa borom sawta asaabin
sawta asaabin kàddu mbugalam mooy yaru mbugalam sawta asaabin kàddu mbugalam ah waaw sawta asaabin yaru mbugalam muy xeetu mbugal inna rabbaka naka sa boroom la bil mirsaadi wallahi mi ngi ci fugluwaay bi di fuglu jëfi jaam ñépp yàlla kenn du ko faat kenn du ko raw waaye fu mën a jaar rek lu waay lu bukki miir jaari ndaari waaw fa amal insaan ndaal ki nga xam ne nee na doomu aadama la nit daal te mooy ki weddi yàlla foofu insaan isa mabtalaahu ndeem nattu na ko boo yàlla nattu rabbuhu boromam fa akramahu mu teral ko jox ko alal ak lu du alal wa naamahu mu xéewal ko fa yaqul mu rabbi sama borom akramani teral na ma waaw maa isa mabtalaahu bu fekkee daf ko nattu fa qaddara mu xatal alay ci moom risqahu wërsëgam fa yaqul mu ne rabbi sama borom ahanani doy dal na ma kallaa ak jàjj laysa al ikraamu bil xinaa wal ihaadatu bil faqri déet teraanga di nekk alal du ko yàlla jox alal rek teral na la waaye déet itam ku yàlla xañ rek alal daf laa doya dil wa innama huwa bi taati teraanga mi ngi ci topp yàlla subhanahu wa taala doya di wal masiyatu fi fil wal ihanatu fil masiya nee na doya di mi ngi ci mooy yàlla rek ñii nag xamuñu lool ñoom bal li fi nekk ñu doy waar lañu laa yukrimuuna al yatiima duñu teral jirim laa yuhsinuuna ilayhi maa xinaayim ànd ak seeni koom duñu rafetal mu ko jëme ci jirim wala yuxtuunahu aqahu duñu ko jox aqam minal miraas bu ñu la ne waaw yéefari màkka lu tax ñu daan xañ ñi nga xam ni mooy gone yi ak ñi nga xam ni mooy jigéen ñi miraas lu tax ci nekku ni diina lu tax ñu daan miraas nga ni yonti yàlla ismaila doomu ibrahim moom la yàlla yónne woon ci ñoom ci moom lañ jële woon miraas musuñu ko bàyyi waaye gone ak jigéen nag daawul donn wala yaxuduuna duñu ñaaxe ci leel seen bopp ak kudut seen bopp ala taamin kiw ñam al miskin dañuy lekk di ko wacc dañ koy dumóoyu wa taakuluuna ñuy lekk turaasa dona ya muy miraas dañ koy lekk ak naan ak lekk la man goo xam ne gu di aji tar la ay sadiidu labam ay nasibu nisaa yi wa sibyaan cëru jigéen ñi ak gone yi dañ ko daan lekkaale wa yuhibbuuna dañu bëgg almaala alal ubban ak bëgg jëmman gu di aji bari lool dajale rek duñ ci dépassé kallaa yàlla ne ak jajj moytul yàlla ne isaadukat jamono boo xam ne mokkaleef na alard suuf dàkkan mu def pënd dàkkan mu def pënd te loolu mooy sulsilat ata yen hadima kullu binaahin tremblement de terre boo xam bépp bâtiment bu mën a doon dana màbb wajaate dikk rabbuka sa boroom fan la yàlla demoon bay dikk yàlla mos fee jóg kon demul bay dikk loolu lan la kon atteem mu yowmal xiyaam wal malaku malaaka yi yépp safat mbir mu nekk aji dafi sàppe malaaka yaa ngi sàppe war doomu aadama yi ne na wajjiha ñu dikke yow may bis boobu bi jahannama ñu indi jahannama safara tuqaar bi sabina alfa simaamin ñu di ko womat ci juróom-ñaar fukki junni nos ay ceen waaye ceen gu nekk itam nekk ci loxol juróom-ñaar fukki junni malayka safara di xaacu di bëmb di fiq di jëm ci nit ñi muy bisu penc allahu akbar juróom-ñaar fukki junni ceene te safara malaaka mu nekk nag ci yooyu juróom-ñaar fukki junni ceen gu nekk juróom-ñaar fukki junni malayka safara di xëccu di bëmb allahu akbar yonent bi laaj nañu ko fan la safara nekk mu ne yii jamono nii de safaraa ngi ci suuf àjjanaa ngi ci kaw fan la àjjana moom mi ngi ci kaw wa yawmal xiyaama nag yàlla tëral leen fu ko neex mooy jamono boobu nag ceen yooyu nag bi yàlla ne fab leen safara yóbbu palaasam yow may si bis boobu kon nga xam ni kon
noonu safara noonu mu mele noonu mu amee doole ñooñu téye ko nga xam ne yàlla taal na ko ci safaraw kartanam diiru junniyaat nee na ba mu xonq cooy mu xambaat ko junniyaat ba mu weex tàll xambaat ko junniyaat ba mu ñuul kukk la dem tërëj mu tëj ko vapeur bi dara du perdal ba keroog seen borom di ca dugg yal na yàlla musal ci yaram yow may si bisu keroog yetta sàkkar dana fàttali ko al insaan doomu aadama mu yéefar yetta sàkkar dana waaru al insaan doomu aadama mu yéefar waa nee la naka la ko ñeele sikra ak waaruwul lànk na ba egsi foofu yaqulu mu ni ànd ak bu fàttali ko yaa laytani yàllante woon man xaddamtu ma jiitaloon sama dund ga ak sama gëm yàlla li ayaati yi ñeel sama dund gu teey ga waaw ci àllaaxira yàllante ma jiitaloon ko ndax àllaaxira voyage la woo xam ne mënta ñàkk waaye fret la ñuy def waaye kenn du ànd ak sa bagage bisu keroog nag yaa laytani xaddamtu yàllante kon ma jiitaloon yiw ak gëm yàlla ak topp yàlla li ayaati ñeel sama dund gu teey ga fa yow may si bis booba yàlla nee na bis booba bu ñëwee laa yansabu deful mbugal waaw laa yansibu bi kasi saali asaabuhu ay allahu ahadan kenn laa yansibu du mbugal du mën a mbugal asaaba mbugaluk yàlla ga ahadun kenn ne yàllay mbugale ak nam koy mbugale du ko wàkkil kenn moom yàlla subhanahu wa taala waaw wala yusixu du yeew itam wasaaqahu ak yeewam ahadun kenn waaw ni yàllay mbugale daal ak na muy yeewe ahadun kenn nen ci yàlla musal yàlla nan ci yàlla musal waaw wal maana laa yasibu ahadun misla tansibi kenn mënta mbugal ni yàlla y mbugale wala yusufu misla isaaqihi mënul itam nee na yeew nu mel ne yàlla yeewe ak na muy mbankaane nit ca ceen yi ak jën yi yaa ayyatuha nafsu yow bakkan bi al mutmainatu bi nga xam ni mooy aji dal gëm yàlla ci muy bakkanu jullit te yàlla dina ko wax ak moom jamono bu ñu roccee roowu jullit ba juróom-ñaari malaaka yërmande yi naaw ak moom bàyyi fa suñu borom yàlla ni ko irjee dellul ilaa rabbika sa borom waaw raadiyatan di aji gërëm ci tuyaaba mardiyatan di ko ñu gërëm fa yàlla ci sa jëf ju baax ja kenn ci yàlla boole raadiyatan mardiya yàlla na ko yàlla defal muy sunu garaat ni ko fatuxuli tabbil fi ibaad yi sama mboolem jaam yu yiw yi waduxuli tabbil jannati sama àjjana yàlla nañ ci yàlla boole kon loolu mooy li nga xam ni mooy suratu fajri yàlla nañ ko yàlla nangul yàlla nañ yàlla nangul li nga xam ni moom la yàlla digge ci alquran lépp surtout aay yu mujj yi yàlla nañ ko yàlla defal xam naa histoire li nga xam ni mooy moom la ñu tudd foofu ci waa kër aat ñooña muy Sadaat ibnu Aat ak Sadid ibnu Aat ginnaaw ba Aat faatoo ndax melo àjjana la doon tabax ci kaw suuf fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati jooju incha allah beneen alxamis bu dikkee dañ leen koy defal muy audio ba noppi soog a indi li nga xam ni nag mooy sortu baladi kon Daarul Arxam seen mbokk Mor Binta Mbow fii la leen di tàggoo incha allahu ba beneen alxamis
ñu dellu siwaat ak yéen asa bayaanu linaas wa hudan wa mawisatun lilmuttaqin sadaqa allahu al-azim wa balaqa rasuluhu nabiyul mustafa al karim